dinaa la Boy Mbaye nag Grand Yoff la bàyyeekoo rek la ci Sarko waaye rek la ci T-Max waaye rek la ci Dandi Fall bu Grand Yoff doomi Grand Yoff ci la war a jàkkaarloo moom MC muy le 28 décembre arène nationale sur les Ouzin Production jëlal loolu
ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur internet yi seetaan ginnaaw bi sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi fii ci ñàgg kan lañu fi fekk si ki nga xam ne mooy MC mooy def open press fas yéene jàkkaarloo arène nationale le 28 décembre kan moo ko tëgg Ouzin Production l'homme de mercredi nee naa ko yow bu promoteur yëpp meloon ne yow lamb jëm kanam xamee woo àllarba xamee woo alxames xamee woo àjjuma waaye nag yàlla daa dogal ne moom le 28 arène nationale spécial bi nag kii ma jàkkaarloon moo ko war a bëree fa mu dugg Grand Yoff nag ku ko xam ne Sarko fa la dëkk ku ko xam ne Ndandi Fall fa la dëkk mu jàkkaarloo fa ak ndaanaan champion boo xamante ne ni kenn dootu ko laam-laamee ci lamb MC nga dugg Grand Yoff est-ce que xam nga champion bi nga am biir Grand Yoff. salaamaaleykum maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay képp ku fi teew maa ngi lay siyaar bu baax waaw di leen jox seen wàccuwaay di nuyu coach yi waaw di nuyu sama gars yi xam nga ñoom Baba di nuyu ñëpp xam nga ñoom Sita coach yëpp maa ngi leen di siyaar ñoom xam nga Thier maa ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay Thiat maa ngi lay bëggee fi nga jógee sori na maa ngi nuyu waa Cité Tawfekh waa Niague partout zone 7 bi yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax rawatina sama waa écurie maa ngi leen di gërëm di leen sant MC ñu gis nga def open press bi macha allah fees na ñëpp wuyu nañ la say mbokk yëpp fekk si nañ la ci open press bi say moroomi mbër est-ce que xam nga combat bi nga am fi mu la mën a yóbbu MC ci année blanche bi nga jógee jël xale boo xamante ne nii daa nekk ci yoon di dem est-ce que xam nga bés bi fi mu la jëmee. waaw bés bi fi ma jëmee bi nga ñëw fii gis nga ko xam nga ne bés bu ma fonk la te bés la ci sama biir bis yi kon moo tax xam rek waaw ma respecté ko daal respecté naa bis bi trop ci kàttanu yàlla. lu ñu mën a xaar dimanche samedi incha allah le 28 décembre arène nationale. waaw samedi incha allah rabi lu ñu xaar arène nationale bëri na tax ku xam ne xam ne day nga ñeme Angel. normal jàpp njël. MC xam nga ki nga am. waaw ki ma am xamuma ko 100% ndax man instant yii li ma entraînement rek laa xam instant yii. li ma entraînement mi nga am. non ma xamuma ko 100% ndax man li ma entraînement laa xam. waaye nga am ne biir Grand Yoff nga dugg. ku bëgg doon champion il faut nga bëre ay champion waaw ku bëgg nekk ndaanaan il faut nga bëre ay ndaanaan loolu kese la waaw te lamb yi man aw ma ci kenn xaar ma yàlla ndax maa ngi entraîné dafi ma war a ànd sama staff MC nga ne yow xamoo ko li nga entraîné rek nga xam suuf si ndax mën nañoo xaar nga samp jaaga yow ak moom am jóob joxal njaay waaw loolu noonu xëy su moom lay desee ndax xam nga damaa indi lépp indaal naa lépp lamba ci kàttanu yàlla mbaaxam indi naa xeex indi naa bëre waaw su moom lay neexee rek ci kàttanu yàlla mbaaxam waaw mu teel libéré ñu gis sa booy yi nga xamante ne nii ku fi jóge dem def sortie boo xam ne sortie bu extraordinaire nga est-ce que yaa ngi xool ci booy yooyu noonu référence boo war a roy ci ñu waaw loolu yéen la dëgg neexul ndax première sortie la moo tax xam rek maa ngi koy sant dëgg gërëm bu baax a baax toofa yàlla na yàlla mu nekk roi des arènes di ko sant waa équipe yëpp ci kàttanu yàlla mbaaxam roi ñëw fii si ñàgg nii ñu jëloon ne ko Angel tey lii man de MC moo may rey nee naa la adversaire bi nga xam am nga ko waaye nangoo ci wax loo koy yóbbante la 28. waaw li ma koy yóbbante mooy ne carrément na taxaw ñu bëre ci fu la fayda ndax amateur yi dañ maa namm te dañ maa yónni yàqamti ma sama coach yi xam nga sama gars yi nekk équipe ba dañ maa yónni yàqamti ma waaw du préteur bi xam nga du nuyuwaat booy rek aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay vraiment kontaan nañ si man bu baax a baax di sant ñu ma jàppale parce que jàppale nañ ma dëgg neexul am na ñu ma may xaas ñooy maa ngi leen sant nee nañ bu ma tudd seen tur mais il faut ma tudd ko ndax de xam nga jàppale def na si dara kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ñoom Sarlo maa ngi leen di gërëm monsieur le maire Yves Lemay Ciss maa ngi leen di sant bu baax waa Ñaxib Colobane ñoom Moussa sonn nañ si bis bi di boobu ba léegi Assane xam nga ñoom Thiat mi sonn na si bis bi boobu xam nga ñuy ñëw fii di ma jàppale ci lu bëri sama waa équipe maa ngi sant ñu ma jàppale yëpp rawatina waa Colobane Ñaxib ak waa Ñaaga xam nga waa Popenguine Séeréer waa Casamance di santaat coach yi bu baax a baax si da Tawfekh waaw yéen su ma ko waxul xel mooy fatt nañ ma comprendre waaw parce que xam nga rek waaw nga ñoom ko looloo tax quoi. te santal ñi la jàppale ñëpp rek gërëm. waaw ñu ma jàppale xam nga maa ngi dem ba Casamance ñu jàppale ma waa Morala jàppale nañ ma waa Ñaxib jàppale nañ ma waa Popenguine Séeréer jàppale nañ ma xam nga Colobane maa ngi leen di sant ba waa Pout xam nga waa Ñaag si te Tawfekh aw ma seen fay booy di boobu ba léegi xam nga sama morom mbëri gars yi xam nga ñoom su ma limee damay juum ñoom Ameth gars yi xam nga ñoom booy Ñaag gars yi jàpp nañ si affaire moo tax il y a tout quoi Ñaag il y a tout Ñaag am na lépp am na lépp acca mu ngi noonu il y a tout acca jërëjëf bu baaxee rek ñu dem